mais mbokk yi est-ce que xam ngeen kan moom oto bii waaye oto bii de bu ngeen gisee Jam Production di ngeen xam ne promoteur yu ñaari réew yi moo ko moom les promoteurs de Sénégambia gis ngeen Bombardier guddi Mbour 2 fois roi des arènes 25 décembre mercredi 25 décembre 2002 organisé par Petit Mbaye mu daan Modou Ndaw Tyson 8 juin 2014 organisé par Abdoul Aziz Ndiaye mu daan ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 kii nag mooy ama neex ci ay moromam moo ci gën a néew ay défaite ci li ma xam 3 défaite bu ko Isine Doole daan bu ko Ama Baldé daan bu ko Guy gi daan muy champion nag maa daan Boy Niang maa daan Moussa Dioum maa daan Lac Rose maa daan Boy Bawol léegi doy na si làmb waaye xale bi muy bëreel day koo xamante bi nii tamit champion la drapeau chef de l'état mu jël mbapat ku ci daan rëg-rëg ah donte rëg-rëg daan na la de rëg-rëg moo la ëpp lum daan mais ku ci daan rëg-rëg benn yoon champion nga ku ci daan Pape Mbaye champion la ku ci daan ordinateur champion la waaye ku ci daan Grand Mbagnick champion la ñëw ci arène bi def 12 combats am 10 victoires am 2 défaites Thiandoum 2 moo ko daan Ousmane Gandigal ku daan Bébé Diène ci làmb ku daan Gakou 2 ah ci làmb daan Baye Mandione ci làmb daan Fourière ci làmb daan Zarko 2 ci làmb daan Leuz ci làmb daan la Sander daan Tyson géngi new bari na ci làmb ndaanan la waaye ki ma leen di woon nag mooy Omar Kane rëg-rëg le champion de tous les champions seen champion ngi nii ndaanaan yi jàmbaaru jàmbaar yi drapeau chef de l'état mu jël drapeau CEDEAO mu représenté Sénégal jël MMA mu représenté Sénégal am ci ay raaya yu bëree bëri ñëw ci lutte avec frappe 2012 2013 am si benn défaite bu ko Sa Thiès daan par recours daan champion yëpp Fall Yaraax daan Aline Sey Junior daan Balla Gaye Junior daan Boy Niang daan Brise de Mer bëri na daan Jordan daan Bébé Saloum bëri na boo dee lim da ngay jum Jamaïcain moo tëgg làmbam ma jumul promoteur bi sore promoteur bi nag fan yi lay doxantoo gis nga mais man na li ma jaaxal fan yi oto yi damaa gis mu xaw a bëri yu mel nii xaw ma kan moo pirate moromam yooyu yëpp nag tontu du foro gis nga devant bi rëg-rëg moo ci nekk ak ama neex Bébé Diène ak Bombardier gis nga fii tamit côté bi moo fi nekk sponsor bi ban la Zador macha allah Zador moo ci nekk ah la ilaha illallah oto bi la dañ ko décorer lii de moom wax dëgg yàlla nag jot na ama neex Bébé Diène rëg-rëg Bombardier ngeen xam ne ki leen tëgg wax dëgg yàlla wàccoo naa ak yéen kese ci des si côté yi moo fi nekk si ginnaaw côté yëpp moo fi nekk xaaral ma jege si përëm ma xool beneen côté bi daa am waa jaa ngi mais grand maa lay siyaar. Modou Anta maa ngi lay delloo siyaar. mais grand sa yaram tàng na sa oto macha allah rafet na. waaw looloo yoon sax ñu def nii loolu la ñu war a def xam nga nag làmb moom dafay laaj ay innovation. te sax léegi jamono daa xaw a sens. waaw ndax bu njëkk magalaan jiitu rakk topp ci ginnaawam. xale yaa daan xool xale yi ñoo doon xool nu mag ñi di doxee waaye bu jamono doxee ba mag ñi di xool ne xale yi doxee kon nga xam ne xale yi tout le temps dañu war di innover. ndax comme wax naa la ko sànq rek innovation dafa am solo moo tax xale yi nekk ci làmb ji nañuy xalaat. di innover ndax nag jamono sens. waaw léegi mag ñee xaar xale yi am ay idée di doxal mag ñi di doxee noonu. jamono nag bu njëkk ñëpp xam nañ ne xale day bàyyi ba mag def mu ñëw topp ci ginnaawam def moo tax ñun si jamono innovation lañ toll ñuy ki xalaat yi kii di ko créé. ok bu ma la déggee kon mag ñi ñooy copier li xale yi def. waaw mooy Modou Anta temps yi pirate mi dafa métti ci man pirate mi métti na. da ngaa sonn ci nuroo la. damaa sonn ci pirate mi idée yi gars yi di doxee dafa bari léegi ci làmb samay idée yi ñuy doxee nañ may fay droit d'auteur wa ilaa yenn nii sax buñ koy def nañ may tàggu waaye idée boo xalaat ñaari fan ñett nga gis kuy telli telleeg moom ci dëkk bi. mais est-ce que du ak cant xale bu ndaw bu demee ba nekk bokk ci promoteur yu mag yi tëgg combat royal dem ban lay roy ci benn affaire est-ce que du ak cant nga yaakaar. waaw non loolu sant la sant yàlla bu baax la moo tax ma ne xale yi nañuy créer. ok ndax dama ne jamono ba muy baax magay créer xale topp ci ginnaaw kon man accepté naa loolu. maanaam man damay ñëw xool li mag ñi def ma koy copier. waaye nag jamono moo changé léegi. ok léegi xale yi ñooy créer mag ñi di copier.
moo tax ma ne la pirate mi nag dafa métti ci man kuy copier kay nga xaar ba ma def nga door a copier ba ñu ma lool. waaye bu ma waree def lii suba bu ma xëyee gis nga def. information yi fi muy génne sama information yi senn nañ ma ci dimbale. kuy senn. nañ ma ci dimbale sama information yi ñu joxe. ah Modou ok mais dama gis oto yu bëri ñu def ko nii du sa benn oto bii kese ah foofu loo ci mën a oto yu bëri da gis naa ci ay mbër bala maa ñëw ci ceinture yeeg ngi xew. bëri lan oto yu bëri moom taf bi moom yaa ngi koy door a gis 4x4 am mu ñu taf ko ba mu leer nañ. waaw xam nga mooy li ma wax rek information yi génn gars yi dañuy dégg naa taf oto rek ñu dem jëli ay photo ñu jël ay carton taf ci ay oto yooyu du taf day ñëw taf. da ngaa bëri histoire nag ku am sa oto doo taf. non taf yi bokkul moo tax ma ne information yi ñu leen koy jox nañ leen jox information bu leer. bu wér waaw pour ñu koy def ni ma ko bëgg a defee. ok waaye déggam taf rek ñuy dem jëli ji ay carton ñuy dem jël xobu limon xaw ma mu tàdd lañ ci yëf ma taf si oto taf yi bokkul tamit. ok mais li ma jaaxal kenn ku nekk tëgg na Bombardier Gaston Mbengue tëgg na ko Poti Mbaye tëgg na ko Aziz Ndiaye tëgg na ko Pape Thialis moo juumul tëgg na ko boo dee lim da ngay juum yow yaa mujjee tëgg Bombardier mais ampleur bi combat bi am ak promotion bi combat bi am ci télé yi ci site internet yi ci rajo yi ci journal L'Obs yi Jamaïcain lii nga defal Bombardier ak Reug Reug wàccoo nga ak ñoom de. waaw Modou olof dafa am lu muy wax dañ ne boo jàppee fukki xale. waaw. duma leen juróom-ñeent yi génn àdduna kenn ki am ay gaañu bu ñu ko fajee ba mu wér loo ko waxati dina ko def. dina la dégg du ci teg baat. ok man combat bi taxaw suma juumul yaa ngi. ma koy wax nag ñu bëri gëmuñ. waaw loolu sax dama yàgg wax ne bis bu ma yoree di gars yi yor. ma wan leen ne leen mbir mi dama cee xam lu ñu xam yàgg naa ko wax. wax naa ay idée yu doxal làmb loolu moom leneen la loolu nañ ko jëlal tegee ko côté. ba booy wax benn affaire di wax benn affaire ba mu yegg si da nga war a prouver. waaw. damay taxaw l'amiral ñuy tëgg taxawal jouru combat Reug Reug Bombardier muy 3 mai. ma naan leen Bombardier bu ma ko tëggee ba pare dina xam ne ñu ko doon tëgg ñoo xamul valeur am. ñu bari ñu ko gëm bariwul. commentaire yi sax ñi dañ doon rey. waaw. ma ne ko su ma paree dina xam ne ñu ko doon tëgg sax ñoo ko yàpp du loolu laa ko waxee woon. waaw léegi nag boo waxee pare da nga war a prouver. nga wax nii mooy côté communication dañ ci sant yàlla ñëpp ci jàpp nag wax dëgg yàlla. ba lamb ji tollu niveau boobu noonu. ndax néew na nga gis promoteur tëgg mbër man même journaliste yi bu ñu jëli mbëri fajar 5 heures. maa ngi ñoo may ànd. ànd ak ñoom ci mbëri wàcc ci terrain bi. dem Mbuur dem Caaro yi dugg fu nekk lu gars yi def damay ñëw taxaw waxee leen nii defee leen lii. macha allah tamit wax dëgg yàlla ñu nekk ñu nangu kon lamb foofu la toll jamono ji. ok voilà. ok bu ñëwee tey ba mu yegg si fii. nit ñi yëpp di wax comme moom Reug Reug ak. Bombardier nga xam ne suul na combat yi bari nag. waaw foofu laa bëggoon a ñëw. combat yi mu suul bari na de. ma leen suul li boog yenn combat yi dañ xaw a suqaliku tuuti. naa am ñu suul. non combat yi non nañ waxante dëgg li fi ne. nañ waxante dëgg li fi ne ñëpp suñu samay frère lañ samay xarit lañ. waaye combat Reug Reug Bombardier wax dëgg yàlla jamono ji war na ci kaw làmb yi. ok. waaw ma leen tey na teggi tànkam tuuti. na teggi tànkam mais ban stratégie nga teg ba tey mois de décembre bi lépp ay combat la 1er janvier ba 14 janvier ba 28 janvier lépp ay combat la nan la jam fexe ba bokk ci promotion combat yi nga xamante bi ni maanaam seen promotion jiitu na quoi ñu ngi nekk à top. waaw non Modou Anta man dama lay wax dama ne lii ma nekk du ay caaxaan dama koo xam nga tey loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. man dama jaar ci branche yu bari fan si club amateur supporter groupe baax dip entraîneur lépp laa def presse carte presse lépp laa yor ci làmb lépp. dajal nga raay. dajal naa raay boog wala boog benn raay daal moo ma dese te maa ngi lancé appel Père Bourkhane carte ménagère laa amagul ci làmb. loolu duñ la ko may bii di ñëw damaa bëgg a teg. xajoo fa. non damaa bëgg a teg licence su bëre dóor bi yor licence su am ménagé benn at sax. nga xam ne palmarès bi dafa koy ndar loolu laa bëgg de. ok waaw kon wax dëgg yàlla pour jël làmb ji dama ne la kuy jël lu matul naar. waaw def ko naar di ko def gàdd. bu amee lu man naar def ko gàdd jaaxalu ko loolu yàgg naa ko wax man ay moo daan il faut ngeen reconnaître ñun bi ñuy tëgg sax combat yi ñu tuddee petit combat. chaque année bu ñuy xool combat yi dàq saison yi dañ ciy boole jam production. dama ne ku jël Baye Mandione yóbbu ko Gambie feesal stade 45000 places kooku créé événement problème la. nañu ñaan yàlla kattanal ñu rek ba moyens yi ñu am ko. ak partenaire ñëw gunge ñu xam ne bési góor a koy bay. bési góor a koy bay. waaw ok am na solo bi nga seetaanee Modou Lo wax ci sa journée Bombardier ak Reug Reug wax ci yow lu rafet bi nga ko seetaanee nan nga ko déggee. waaw du lu ma bett ci moom loolu waree fam la ndax wax dëgg yàlla dañu traversé ci lu bari waaw nee na man si fan si club laa jaar xam nga kon tey
bu waxee ci man war na ci wax waaye nag merci baat bu gàtt la waaye tubaab du ko wax ku deful dara. maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax di bég ci moom di kontaan ci moom. noonu tey boo demoon ci Boy Niang noonu la koy waxee ci man. ok nga dem ci Balla Gaye boo ko dékkee micro noonu la koy waxee ci man. Ama Baldé ke Sali ke ñoom ñëpp Tapha Tine Eumeu Sène Gouye Gui Lac de Guiers Sa Thiès ñëpp Reug Reug Bombardier ñëpp koo ci dékk micro tey ñeewantal googu ak cofeel googu la am ci man lu tax nag mooy dama ko yàgg wax man promoteur u mbëri laa ndax tey mbër mu ci nekk say supporter ñooy sa trésor booy fayee ko ay millions supporter a tax supporter dañuy dégg lu nekk ngir mbër dañ leen di jàpp ngir mbër dañ leen di dóor ngir mbër dañuy jël seeni alal ngir mbër dañ leen di xas ngir mbër kon si biir ñooñu su amee ku si jógee génn wane exemplaire bu am solo ne làmb du supporteru mbër amul njëriñ wala topp mbër baaxul ñu la ciy xas nit war nga mën a topp mbër ba def ay acte kon loolu ñoom ñëpp la war a nekk seen fer ak promoteur yëpp moo tax wax dëgg yàlla ku wax ci man rek waaw saw vareef nga def war nga ko wax da ngaa fay naar bi xorom ndax ñoom ñëpp samay waay lañ ñoom ñëpp samay nit lañ Modou nag mention spéciale ndax ñëpp xam nañ sama diggante ak Modou waaw ndax jamaïcain bu xarañ ba ci jam production loolu du caaxaan Modou am macha allah ok am na solo léegi nag dañu gis Reug Reug bëri MMA jël ceinture Bombardier jël ceinture mais nag dañu gis benn promoteur bu teg ceinture le 1er janvier Modou Lo ak Boy Niang léegi nag coow li bëri na xëccoo ceinture bi non coow li mënul bëri ma kan sama frère moom sama waaye la sama lépp la léeg-léeg sax damay jël ay idéem waaye bii nag pirate mi métti na trop ci man lillaahi wa rasul nañ ma dimbale ci pirate mi Modou Anta loo ci mënta dégg métti na trop tamit waaw lu métti nag topp nan la ci oto ba ci ceinture ba ci ceinture léegi nag ceinture yi moom man ñaari conseil rek laa ci jox ma kan ndax mbër yi koy bëre yëpp samay nit lañ nag waaye nit boo koy tegal da nga koy tegal lu mu xam lu mu miin lu mu tàmm lu mu yàgg a def ñëpp xam nañ ne Modou Lo Boy Niang combat royal la ñuy bëri tegal leen couronne Modou miin na couronne yàgg na koo sol te Boy Niang xel mi dara newu ci lu dul jërëm couronne ak siège yaakaar naa mooy bit bi moom lañ xam ceinture boobu sama frère la ko indi ma boole kook sama ñaari ceinture yi ma commandé muy 3 ceinture ñu teg ko ci la 24 ay waaye ndax nag moo am man maa fi toog àddina yëpp di ma dégg ma ne combat royal international laa tëgg roi national ñëpp xam nañ ne Modou Lo mooy roi des arènes ñoom ñooy compétir combat royal waaye roi international soo gisee moo ko mooy Reug Reug ak Bombardier ñoom ñaar nit dañuy dem di MMA ji waaw di gagné ji ay ceinture ku ci ne xam nga ceinture ñu tàmm ceinture nag laa tëgg ñoo xam ne tey boo leen joxee ceinture xam nañ fi ñu koy takk na leer Reug Reug boo demee këram ay ceinture nga Bombardier boo demee këram ay ceinture takk nañ ko ci àdduna bi yëpp ñu gisee Modou Lo xamul fi ñuy takk ceinture non damay dañuy waxtaan ku ci jël ab ceinture jox ko mbër mu ko xamul mu koy takk ci baat yaa ko def il faut gars yi di bàyyi pirate mi dama see sonn mais bu ma la déggee kon da nga ne Reug Reug miin na ceinture Bombardier miin na ceinture kon Boy Niang miinul ceinture Boy Niang daa mos a fu ñu ko takkalee ceinture soo ko gisee loolu question bi yow laa koy delloo da ngaa mos a gis ñu takkalam Boy Niang am ceinture ci san roi des arènes miinul ceinture Modou Lo couronne la min sol ci bopp bi mbër mi ñëw solal ko gars yi bés mu fotaw da nga gis ne jouru lamb ji ku daan ak réeroo mën nañoo jël ceinture bi takk ci baat la ko ci baat erreur boobu laay bañ léegi nag ñaar ñi ñoo tàmmu ceinture ba pare man mënu ma commandé ay ceinture Modou Anta waaw ceinture yëg seegul ma toog gis sawaay lonkoo ceinture gi bi mu lonkoo ceinture gi man damaa tiit ba ne waaw man samay information fu muy génnee vraiment lii métti na lamb ji pirate mi ci ma sama côté métti na est-ce que amoo ñu la rax man nii est-ce que gars yi defuñ ma sur écoute non makkan bu ma paree fu ma jaar woo ok est-ce que defuñ ma sur écoute Modou Anta doy na waar sur écoute gi moom ba pare Cissesse ma dégg Cissesse waaw ma ne Cissesse di takarnaas ma naan waaw man affaire bi nu mu demee nii doy na waar ma ne ceinture samay ceinture ak ci yoon bi di ñëw di fuyete Modou Anta du caaxaan bu la neexee moom la samay ceinture barke alxuraanu karim xam nga man dama toog ci télé wax ko adduna bi yëpp ne ñaar ñi dama leen di tegal ceinture wax ko ñëpp dégg ko bi ma toogee sama ceinture yëg seegul ma gis ay ceinture di flirté ci dëkk bi ma ne waaw man affaire bi sama ceinture gi daa yegg si ñu jaawale ko wala nu mu demee ok man loolu man pour man sama frère yi ñoo jaawale sama ceinture gi jox ko makan joxe ko makan man loolu laa yaakaaroon waaye après si laa woo sama fournisseur mu ne ma ceinture bi mu ngi ñëw dina yegg si vendredi ok am na solo mbokk yi yéen ñu ñuy seetaan yëpp nag jàpp leen ne nëpp ak Mass Bantamba ñooy bëre la 24 décembre caatu maam góor gi ak Arara Jibi Gueye ak dooki bi nga xamante bi nii moo nekk dóoraat waaye bu leen fàtte aussi tamit mbisaan ak ki nga xam ne mooy yàqi mbambiloor waaye bu leen fàtte wulli ak calcio
bu leen fàtte Alliance Baldé di mooy mbër laay tëgg. ak wul Alliance Baldé ñooy ay mbër ñoom laa tëgg. bul combat daabi combat ba moo tudd combat daabi. bul ma kii bàyyi ma yeggale yoruma programme bàyyi ma yeggale. bëgg tudd ku mbër dama ko nangu. kooku sama xarit la bu leen fàtte ki nga xam ne mooy wulli waat ak ki nga xam ne mooy Alliance Baldé waaye bu leen fàtte mbisaan bu tiwaawoon ak yàqi mbambiloor bu leen fàtte aussi tamit voilà bu ko defee ma man cee xool xam nga man nag seen combat yi dama koy jàpp parce que dafa neex quoi merci programme bi yëpp pirate mi laay bañ ok promoteur day pare voilà combat yëpp voilà moo ngi nii kon mbokk yi gis ngeen ko noonu Mass Bantamba mooy bëre premier combat bi moom ak nëpp caatu maam góor gi ak arara buñ fa jógee Alliance Baldé ak wulli mbisaan John ak yàqi mbambiloor ñu ñëw ci kaw tas yaakaar ak benteñe dooki ak ki nga xam ne mooy Gibson boo jógee foofu da ngay ñëw ci ki nga xam mooy Kalmu Ndour ak Sunjata ñëw ci Ousmane Gandigal ak ordinateur boo jógee foofu tamit ñëw ci Amaneex Bébé Diène rëg-rëg Bombardier macha allah. diggante ak yàlla yow programme loo ci xamul lu dul benn fooy balance. buñ lay jox ngay téye di xusu rek. waxal sa diggante ak yàlla rek ma jël programme defaral la ko nii ngay reporté tey lu ko dàq. macha allah non te dafa rafet niveau bi daal yéeg na quoi. waaw nag pirate mi dama see sonn. bu fekkee kiyal téléphone bi pirate mi lii day arrêté. mais en tout cas daal niveau bi yéeg na parce que lii moom wax dëgg yàlla képp koo ko jox moom. programme journaliste ngay reporté toog Modou Anta xoolal. def ko ni dañ lay respecté nag. non kay di weex nag da ngeen see sonn seen bët yi koo ci gis dégg ay fer lay sonn. kaay ñu jëw Modou Baye Fall ak ñoom Makka nag ñoom Fallou Ndiaye nañ créé lii. non man kay man nañ leen jëw ma ko moom instant yi wax naa la ko nee naa jamono saase xale yi ñooy créé mag ñi di doxal kon nañ gars yi di doxal programme yi le 1er janvier programme bi na mel ni Makka borom seen tur bi programme baax na nii seen kër gi nag maa ngi ñëw Maris jël ci ko. jërëjëf combat yi fi lii yëpp dëggal waaye pour dalal xelu amateur. waaw. billet. man dagguma licence su simple tëgguma mbapat bëre doon laaj su doon mbapat terrain gaal gi laay jëm wala arène adressé ma wala lig simple laay dagg licence baa gën a yomb dit avec frappe moo ne ci contrat yi moom laa signé CNC. licence boobu laa dagg amateur yi laay dawal seen xel ku dagg billet ñëw sama lamb di nga seetaan bëre di nga seetaan dóor. mbër mu bëreewul xeexul xaalisam la sànni du fayeeku. du fayeeku. lit avec frappe moo ne ci contrat yi fu ñu jaar promoteur di raisonné di xam lu ne ci contrat yi ñu koy doxee. fayu ma la pour nga mbapat lig simple kese jeexalul sama lamb de ku ko def sa reliquat day am lu ma ciy gën ñaari mbër yëpp wax nañ ko mu leer dañ nga rëgg ak Bombardier ni ñu ko waxee. tëgguma mbapat lig simple ma. dañuy xeex dañuy bëre. ok il faut ñu dóorante ba pare door a bëre yaa ngi dégg bu bët setee lundi mardi kenn duñu dégg. jërëjëf waaye nag ku ci ñëw xeexoo bëre woo bu ngeen déggee jamaïcain yoral na mbër reliquat. coow loolu la. jërëjëf na leer te amateur yi ñëw leen bëre dóor laa tëgg bu ñu bërewul xeexuñu duñu génn stade bi te delloowuñu ma sama xaalis. jërëjëf man nag tëgg ay mbër ñu yaas dem gauche dem droite ay avertissement yooyu nekkuma ci dugguma ci. jërëjëf na sap amateur yi bu ñu daggee bee seen xol sedd ñu mën a kontaan. sponsor yi ma gunge maa ngi leen di woo. waaw. di leen félicité Zador. Zador bu mag bi. diwlin bi baax na. kooku Assis Ndiaye la. ceeb bi c'est bon. macaroni bi. ataaya bi macaroni bi lépp moo fi ne dégg nga. macha allah ku jënd nit lamb yi danañ ko consommé. waaw incha allahu rabbi sax suuru lamb ji bëgg nañu def benn kii boo xam ne pour spécial ci Zador la képp ku sa jabar di toggee Zador nga ñëw wan ñu photo yi sa biir kër. jabar ji na ci waañ wi di xelli waxuma butel bu jeex de jël diwlin di ko xelli ci biir cin bi mu leer nañ mën nañ laa may billet wala macaroni wala ataaya voilà loolu dama lay may billet loolu na leer macha allah billet loos laa lay jox billet loosu 50 000 laa lay jox jërëjëf Canada tamit kuy commandé oto bu baax MSD Prestige ngay woo ñu ngi Canada ay sama oto bi lii amu fii dafa manqué lii ak ma nu mu tuddati lii seen laa ko commandé loolu jeex na fi yooyu c'est faux MSD Prestige lépp lu ngeen soxla ci dëkk bi am na jaajëf DC bu mag bi Cheikh Issa Sall caisse CDC caisse de dépôt nga xam ne direction yi bëri na ci réew mi waaye direction yëpp mooy seen patron. bu weddi laajal ñu bëgg a jël réew mi les candidats caution bi moo koy téye fa ngay dem. macha allah bu jëlu sa caution mënoo nekk président. rendez-vous. le 24 incha allah. jërëjëf mbokk yi kon tey nag Jamaïcain lan dalaloon gis ngeen ko te dañu toog rek suñu koñ rek mu romb ñu macha allah oto bi rafet. macha allah mu jox mbëri ak xam parce que yaakaar naa ne promoteur buy tëgg làmb nag melal ni Jamaïcain xam nga man moom nekkuma ci 100 nekkuma ci pôle lu rafet rek laa xam ku ko def ma wax ko promoteur kon
bye bye ba beneen yoon jërëjëf jërëjëf jama ngi noonu di dem mbokk yi jërëjëf jam